yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. fii groupe WhatsApp Baol Média ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar lii ñu leen di indil nag scandale la boo xam ne maanaam mbir gënu ko yéeme. xam ngeen ne kii ñuy tuddee Serigne Saliou Gueye Badar defoon na fi ab taalif ci inondation yi nga xam ne xewoon na ci Touba ak milliards yi ne digge nañ ko ci te nee na ñu jëf nañ ko ci mu taalif nag taalif boo xam ne daf ko jëmale ci maire bii di Abdou Lahad Ka taalif bi nag jàll lool. xam naa nag mbokki Abdou Lahad Ka dañ cee gis seen bopp tax nag ñuy tëkku kii di Saliou Gueye Badar dem nañ sax ba ne dinañ ko xaatim dem nañ sax bay fàttalee ne ñoom ñoo fi nekkoon sëriñ yu mag yi ñoo fi nekkoon liggéeykat yu mag yi dem nañ daal ba mbir mi doy waar lool. waaye nag dañ leen di bàyyi rek ngeen déglu vocal yi suñu noppee yéen ñi ànd ak ñun ci groupe WhatsApp Baol Média kenn ku ne dina ci joxe xalaatam. lii nag nekk lu doy waar nekk lu yéeme ndax doomu jàmbur joo xam ne ba ko yàlla bind fekkewoo ko ndax jàpp nga ne wax xalaatam war naa tax nga di ko tëkku naan danga koy sànq wala danga koy def lii wala danga koy def laa. mbokk yi déglu leen vocal bi te su ngeen bëggee yeneen information yu gën a wóor dugg leen ci sunu site internet www.baolmedia.net wala baolmediainfo.com wala ci YouTube rajo télévision Baol Média. jërë ngeen jëf ànd leen ak tëkku yi nga xam ne njabootu Abdou Lahad Ka te mooy waa Kànka tëkku nañ ko kii di Saliou Gueye Badar taalifoon di taalif bu am solo boobu. Baol Média FM. yow Saliou Badar waaw ñun waa Kànka ñoo lay nuyu ñun waa Kànka nag ñoo lay nuyu nan ko jàpp bu baax léegi nag ñun waa Kànka mën a guñ laa xas ñoom ndax xamaguñ benn nation boo bokk ban mën laa xas xamuñ ci yàlla nga bokk xamuñ ci yónnent bi nga bokk xamuñ ci sëñ Tuubaa nga bokk xamuñ ci Alaaji Maalik Tijaan yi nga bokk xamuñ ci Cheikh Ibra Fall nga bokk xamuñ fuñ bokk xamoo fuñ bokk nit bala nga koo mën a xas dangaa xam fu mu bokk laat mi ngay xas dangaa xam fi mu bokk ñun nag mën a guñ laa tontu ndax xamagooñ foo bokk yow moo tax mën a guñ laa tontu mboolem ñuy wax nag ay gone kese lañ day mbin yaa ngi ne pat dal nga Kànka doomi senjang lañ boo ci laal yëpp ay yëngu dal nga Kànka nag gone yi kese nag ñooy wax ak yow menn mag waxagut ak yow ndax balaa mag a wax ak yow dañ lay jiix ba xam benn nation nga bokk ndax xam na nation yoo xam ne boo ci bokkee ñun dañuy siixloo wax ak yow suñ làmmiñ dañ koy siixlu moo tax mën a guñ laa tontu balañ laa mën a tontu dañ laa jiix ba xam benn nation boo bokk ñu soog laa mën a tontu waaye mboolem kuy magam Kànka waxagut mboolem kuy mag waxagut gone yooyu wax rek gone yooyu wax rek waaye ñun mag ñi kenn waxagut dañ ne patt nag ba xam nag benn nation boo bokk ndax damaa defee ne rek amoo ni jaay ndax boo xamoon ni jaay doo dugg fii waaw amoo ni jaay ndax Baay Muusaa waxoon na ko ci kii xam ku ñu jàgge nañ la ruur daane la noota la wax nañ ko ci suñu xasida yow nag amoo ni jaay yow mi tëb yow xamoo menn xalaat ci addina yow lu tëb yow na cirib ci laat ka yow xam nga ne xamoo xalaat xamoo ku la digal xamoo ni jaay sa ni jaay de yedd naa ko xamoo ni jaay xamoo ku la digal xamoo xarit ndax lenn li xalal jëru ko buñ la fayee alal jëru ko yenn yi bëgg baat jëru ko ndax li ñëpp yi hooy yow gannaaw boon ñëpp a ko doon hooy yow lu tax nga tëb yow ne ci cirib yow gannaaw Tuubaa nga ko doon hooy ku ne xam na lim def ak lim wax waaye kenn ñemewut a yëkkati sa kàddu ñëpp di ko hooy yow nga tëb ne ci cirib tubaarkàlla yaa ngoog Kànka ngoog mag ñaa ngoog wax jaa ngoog wasalaam. Baol Média FM. asalaamaaleykum yéen waa Kànka waa Touba laay la nuyu
di leen laaj kooku tuddul Saaliw ca noonu sëñ Touba ca la bokkoon tuddul Saaliw de dafa tuddoo mbubboo Saaliw waaye da tuddul Saaliw Saaliw ku tudd Saaliw doo tooñ yàlla doo tooñ yeneen doo tooñ Sëriñ Touba doo tooñ sab nawle Latka gën a tub juddu kenn waaye Latka moom moo ko gën a juddu moom ndax Latka moom kenn du ko laajte ci juróom-ñaari tund yi diggante Kanka Boofel Yaañ Ndiliki ba Touba gii kenn du ko fi laajte boo demee Darou Mouhty boo laajee baayam xam nañ ko boo ñëwee Touba boo laajtee baayam xam nañ ko boo duggee Xurukaan koo laaj baayam xam nañ ko koo laaj ndeyam xam nañ ko moom nag ba mu juddoo ba tey baayam kuñ daan yónni la moom mii dañ koy yónni li muy def sañu ko bañ de lu réer ca juddu ba feeñ ca njukko sax juddoo sa njëkk sax juddoom ba moo doonu dara moo xeebu moo tax muy xeeb Abdoulahat Ka kenn du ko xeeb ndax Ceerno Farimata moom meññi maamam Maam Mor Anta Sali buñ tëddoon ba guddi ñu ne kenn ku ne ñibbil fa nga dëkk day dem ba Touba mu toog fa xaar fa sëñ Touba ba mu ñëw ñu bokk menn maam Laat Ka séro fët ndayam séro fët baayam séro fët yaayam dafa nekk ci kër ba màggat amul depo baayam góoroo góor moo leen den dimbale Sëriñ Touba la kenn dut moroma ndooloon waaye baayam kenn gënu ko ci àddina kooku nag tuddut Saaliw raariwu la tudd raariwu mooy nit ku réer te doo gindi ko safar moo lay gindi waaye nag na dox àddina ci kanamam dana xam ne Laat Ka kanka piir la nday baay te baayam sëñ Abdoulahat da koo gërëm Sëriñ Saaliw gërëm ko maam Cerno Birahim gërëm ko sëñ Modou Awa Balla gërëm ko Cheikh Awa Balla gërëm ko sëñ Ousmane Mbacké gërëm ko ay loxoom ay ronxañam dana ne baj te kenn du ko faj te dana daanu na xam ne nag dafa dékk mbër de te Abdoulahat ko ku békk daanu man maa leen envoyé lii yéen ñëpp na ngeen ko partagé na ko ñëpp déggandoo ku dégg baatam mu waxoon dana noppi te du ko gis lu ko noppiloo ndax li koy noppiloo ngi daw di ñëw te ku ko dégg na nga bind ta noti te maa leen wax lii man maa leen wax lii bind leen ta noti te dégg ko Saaliw raariw moom dana noppi te kenn du ko noppile déglu leen rek. yéen auditeur ak auditrice Bawol Média FM seeni émission yu rajo Bawol Média FM moo xam yu jàlloon la mën ngeen ko am suñu YouTube si www.youtube.com/user/Bawol Média FM mooy revue de presse animation ak lépp lu leen soxal si Bawol Média FM su fekkee émission yu jàlloon la si Bawol TV wala émission yu ngeen bëgg a xam mën ngeen a dem ba tey si www.youtube.com/user/Bawol TV direct.